mbokk internet yi ñu ngi leen char bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seen ay commentaires. xibaar dañ koy tàmbali ak loolee di 16e finale bu coupe du Sénégal senior kon jàpp leen doon nañ ko wéylee ginnaaw gi Kaffrine ba mu daane Don Bosco ñeenti bal ci dara ek jàpp leen club yi ci mën a Teungueth FC Dakar Sacré-Cœur AS Pikine Jaraaf Jamono de Fatick ñoom ñëpp jàll nañ ca loolee di 8e de finale ek ñi ngi fësal kat ci Ligue des champions bi Dortmund mooy mujjee daan Paris Saint-Germain 1-0 comme ni ko fësalee kon loolee mooy la première défaite du PSG à l'extérieur depuis 7 novembre 2023 comme ni ko fësalee waaye ci ndam boobee li ngeen ci mën a jàpp kii nga xam ne mooy Jadon Sancho bi amoon ay jafe-jafe foofee ca Manchester United ñu abale ko ca Dortmund waaye moom mu wone fa xar kanam bu mu jàpp ci joonte boobee moo amal 12 dribble ek Paris 11 donc la réussir pour les équipes. Il a été à la hauteur de ce match comme ni ko fësalee top performance boobee comme ni koy waxee moom mooy jour bu njëkk bu amal kat nombre de dribble lu ñu mel mooy que 12 ci demi-finale bu Ligue des champions. ginnaaw gi joonte boobee mu yëkkati kàddu mu nekkat lu muy yëkkal lu rëy la ci club boobee bu fiy doxal bu gisee suba teere nu ñuy amalee nag di leen pousser et que depuis ba mu fa ñëwee nag ci premier jour am boobee ba tax na kat mi ngi def lu mu mën pour indi ndimbal kat club boobee ñu leen di wax les jaunes et noirs. waaye que dire de Mats Hummels bi nga xam ne aussi def na match bu rëy toujours présent nag l'international allemand boobee il a été nommé la nga xam ne mooy homme du match face aux Parisiens ci noonu ñu ngi fësal Dortmund ginnaaw gi seen ndam boobee léegi nag am nañ 5 places ci li nga xam ne mooy joŋante Ligue des champions bi la saison prochaine ginnaaw gi ndamu Dortmund boobee kon xam ngeen ne ndam boobee am na solo ndax loolee ñu naan indice de l'UEFA moo leen maykat ci coefficient yi nag raw nañ waa Premier League. kon ñoom ak Italie ñoo am 5 représentants ci joŋante Ligue des champions ba ci noonu ñoom probablement qualifié nañ de même que Stuttgart de Guirassy bi nga aussi officiellement qualifié nañ ci joŋante yooyee. côté parisien li ñu mën a nemmeeku mooy que grosse inquiétude pour Lucas Hernandez bi nga xam ne nag il a cédé sa place ci l'ouverture score bu Niklas Füllkrug comme ni nga ko fësal à la 36e minute l'international français boobee dafa amee gaañu ci zone gauche bi ci noonu mooy tàkkooke di Lucas Beraldo moo koy remplacé ba tax na kat nag ñi ngi xaar di taaxirlu ba xam clubam boobee la lay fësal ci kawam bu fekkee Kylian Mbappé moom kat mi ngi fësal ne jeexagul il reste le match retour loolee nag ci Instagram la ko fësal bu ko defee kat mu gën a motiver ay ndawam ñu def loolee ñu naan remontada dañuy excuse bi nga xam ne avant match boobu Bayern contre Real dafa prédire mu nekkat loolooy sax dina def vraiment nag match bu rëy ek sax moom mooy dugal bi ek kii mooy Harry Kane moom mooy lakk caax yi sur penalty yi noonu la ko waxoon ek am na waaye dañoo témboon 2 bal ci 2. ñu bàyyi joŋante yi Ligue des champions yi àddu ci foofee ci Angleterre ki gën a fës seeni xibaar kenn mooy Christophe Nkunku ak Levi Colwill ñoom ils sont de retour à l'entraînement collectif ak waa Chelsea. Raheem Sterling nee na dafa bëgg desandi foofee ci Chelsea mu wane kat ñi nga xam ne dañ koy critiquer amuñu dëgg ci kawam moom dafa bëgg a wane loolee di talent Chelsea dañoo mbébét signal kooke di Aaron Ramsdale mu kii def foofee ci Arsenal cet été lañu fësal Fluminense léegi def nañ offre bu njëkk pour Thiago Silva ñu mën ko dalal défenseur brésilien bu 39 ans boobee il sera libre de tout contrat au mois de juin kon moom kat buñ mooy dina delluwaat ca dëkkam. Fabrizio Romano moo fësal xibaar boobee ñu dem ci Leicester club bi nga xam ne def na jéego delluwaat ci English Premier League bi waaye ko kee di Jamie Vardy bi nga xam ne fidèle à son club ndax mu ne bëgg ñëpp bañee kat club boobee moo ko indi ndimbal ba tax na kat moom pareegul bu bàyyee pour bu jógee fa ci noonu liñ fësal dina xaatimaat benn contrat bu yees bu ko defee ñu ànd ak mu ànd ak club boobee doxal ci Premier League la saison 2024-2025 Sky Sport moo fësal xibaar boobee. dañuy bàyyi Jamie Vardy àddu ci kii nga xam ne moom mooy Gabriel Jesus bu ñu soxandikoo ci Athletic Arsenal kat noppee nañ déglu ko offre yam dinañ ko teg ci brésilien bi dañ ko bëgg a jaay West Ham dañoo bëgg a signaler kat ñaari joueurs cet été ku ñaan Jacob Greaves défenseur central bu 23 ans mi ngi doxal ci Hull City de même que ku ñaan Callum bi nga benn milieu offensif bu 26 ans la Coventry City lay doxal kon ñoom ñëpp ñu ngi ci D2 anglaise bi sa Guardian fësal xibaar boobee ek nag jàpp leen ginnaaw gi kat
Liverpool ba mu awutee ci course bi pour remporter loolee di Premier League bi jàpp leen buy sonn ko ci David Luiz kon voilà loolee bi nga xam moom lañ doon wax parade bi am dinañ ko amal pour rendre hommage ko kay di Jurgen Klopp mooy que défilé boobee suba tee di génn ñu saafonte loolee voilà duñ ko mujj amal loolee le fësal en cas de départ de Joel Matip dañuy desandi ci Liverpool. voilà club bu Reds boobee xalaat nañ bu baax kooke di Marc Guéhi bi mi ngi doxal ci Crystal Palace mu ñëw ut wa Football Insider fësal xibaar boobee waaye nag ki ngeen mooy watturu Endo bi nga xam ne bañ koy jënd kenn fogeewu ko woon waaye mu def saison bu mucc ayib moom kat noppeewu ñu naan dañ koy jaay. Marcus Rashford voilà communiqué na waa Manchester United ne yéen mooy mu desandi ci club bu Red Devils boobee ek ci club bu Red Devils boobee ñu desandi fa ndax kat ginnaaw gi kooke di Mason Greenwood li muy wane mucc na ayib dina ayib lool ci noonu dàq ñu nag balaa dugalaat ko seen ab équipe voilà pour la saison prochaine. foofee ca Tottenham club bu Pape Matar Sarr boobee seen attaquant allemand Ben Leipzig moo leen ko abal moom kat dafa amee gaañu ba tax na li des ci saison bi nag voilà du ko mën a wéyale ischio jambier nag fa la amee gaañu Fabrizio Romano boo fasal xibaar boobee kon buñ moyul nag loolee di clause mën nañ ko bañ a lever ginnaaw gi gaañoom boobee ek nag di de Harry Kane bi mu quitté na Tottenham naam waaye nag moom mi ngi wane boppam voilà 43 bi cette saison alors que ancien club am boobee di Tottenham 42 bi kat lañ dugal ci saison bi. ñu bàyyi Angleterre utali foofee ca Espagne li gën a fa seen xibaar kenn mooy Jude Bellingham moom kat dafa amee woon tawat toute la semaine ba tax na kat voilà li mu entraîné li mu tàggatu bëriwul woon ba tax na jowante bi moom la ñoo am ak contre Bayern voilà nag fi nga ko doon xaaree wane ko kon mën naa ne loolee kat benn motif la bi nga xam ne mooy tax wane bopp ay sax gis nañ dafa amee crampe loolee mooy tax Ancelotti mujj ko remplacer Athletic moo fasal xibaar boobee. Real de Madrid xam ngeen ne seen ay défaite néew na lool waaye équipe bi ñëw leen daal ci saison bi du kenn ku di Atlético Madrid ñi si des ñëpp dañoo jaar seen kaw wala ba ñu témboo ok di André Lunin moom mi ngi wane boppam voilà à l'absence de Courtois nam ñëwaat na ci entraînement yi waaye moom kat mi ngi confirmé voilà c'est un grand gardien ginnaaw ba mu leen génnee kat face aux Citizens ci teg dóor yi. Real de Madrid seen bébét mooy kat ñu wéyale ñoom ba atum 2028 Real de Madrid intéressé nañ toujours bu soxla ko ci Fabrizio Romano ci kooke di Trent Alexander-Arnold de Liverpool. rupture des ligaments croisés pour américain bi mooy Sergiño Dest benn Barça moo ko abale foofee ci PSV Eindhoven jàpp leen bu baax moom kat dina absent voilà au moins jusqu'en 2025 kon gaañu boobee métti na. ek nag ñu desandi ci club bu Barça boobee ba soxandikoo ci sport ci lu gën a yaatu indi na ay xibaar mu ne kat situation bu Lewandowski bi naam c'est délicat waaye contrat bi nga xam ne moom la xaatim voilà 1 an moo ci des kon moom dina wéy rek ñoom comme ni nga ko fësalee ginnaaw gi ba mu amalee triplé. Ansu Fati naam bëgg na delluwaat ca Barça ndax kat dafa bëgg a wane son potentiel waaye Barça dañoo am yéene jaay ko. Joao Félix bi nga xam ne Barça naam club bi mooy Atlético Madrid moo leen ko abal. waaye prêt boobu dafa jeex 30 juin ci noonu voilà du priorité nag pour sa vie bu ñu soxla ko ci sport ba tax na kat Barça kat noppi ñu teg loolee ñi ñu wax clause libératoire bi dina ko may mu desene ci bu Catalan boobee li ñu fësal nag bu ñu leen ko abalaatee nag ñu jël mu mën fa wéyale Ferran Torres naam yenn ci club ci Atlético Madrid bëgg nañ ko waaye li ñu ko mën a waxal moom mooy deuxième meilleur buteur de l'équipe avec 11 réalisations kon moom dina fa desandi. ñu àddu ci doomu brésilien benn ba mu signé ca Barça amoon nañ yaakaar ci moom waaye voilà temps de jeu bi mucc la ayib ci noonu Barça kat seen bébét voilà lenn la mooy ñu abale ko mu dem doxal ci beneen club Barça naam mi ngi wax ci seen ay joueurs waaye aussi am nañ bébét indi ñu bees ci noonu ko ci mani Kvaratskhelia de Napoli Dani Olmo foofee ca Leipzig wala boog Bernardo Silva autant pour moi biir mi ngi doxal foofee ca Manchester City waaye nag seen ay koppar ñoo xaw a takku. bu fekkee kooke di Kvaratskhelia 120 millions mooy tax mu bawoo ca Napoli kii nga xam ne mooy Dani Olmo clause am ñu estimé ko à 60 millions waaye tandis que kooke di Bernardo Silva Barça nag dina def le tout pour def voilà dajale ay koppar yu mat 58 millions d'euros loolee di clause am mu mën a bawoo foofee ca Man City ek situation bu Romelu moom nag buñ mayul dina quitté foofee ca Barça utali foofee ca Girona ancien club bi nga xam ne fa la bawoo ñu bàyyi Espagne utali foofee ci Allemagne ki ñaan Ralf Rangnick bien moo yor actuellement Autriche moom dañu aurait donné son accord au Bayern jàpp leen bu baax buñ sondikoo ci kër xibaar waaye Bild nag mu indi ci ay leeral moom kat pays wala boog pays biir mooy Autriche bi nga xam ne moom moo leen yor noppi ñu naan dañ koy bàyyi ndax kat voilà dañoo mbébét ci Europe bi wala mu ñëw toog seen baam moom wéyal ak ñoom.
kon ci noonee Bayern naam kat ñu ngi ci waxtaane waaye amalaguñu déggoo et que ndax voilà contrat bi am ne sax moom lañ bëgg mu xaatim ko mooy mu dem ba 2026 kon loolee yëpp dinañ ko waxtaanee après loolee di Europe yi. ca Italie ñi ngi fësal kat club bi ngeen mooy Parme l'emblématique club italien boobee yéegal nañ ci li nga xam ne moom mooy Serie A bi et que kuñ naan Riccardo Calafiori bi ngeen mi ngi wane boppam foofee ca Bologne bi ñu ngi ñëw gën a jekkandi sax pour qualifier loolee di Ligue des Champions. kon moom voilà nag mi ngi doxal poste d'arrière gauche muy wane boppam ci club bu Thiago Motta boobee kon voilà nag il aurait donné wala boog jox na accord am Juventus de Turin bu ko defee kat ñoo fa wéyalee carrière am. Cameroun bëggoon na ko lool kii nga xam ne mooy Hugo Ekitike jàppale moom dafa leen gàntal ndax nee na dafay xaar waa France ndax foofee la juddoo. Cristiano Ronaldo mu dugal voilà boobee mooy 886e bium en carrière waaye que di de son geste bi nga amal na ko mu jox Sadio Mané mu tiré penalty yi ndax Nacho bi dafa retoon bi passé waaye loolee voilà nag liñ ci jublu mooy que mu may ko confiance ci noonee Sadio Mané teg penalty bi lakk caax yi jàpp leen bu baax kon Nacho bi ñu ngi fësal boobee mooy 18e bium ci 39 matchs yi doxal et que am na 9 passes décisives ak club boobee di Al Nassr kon club bu Al Nassr boobee ñu daan 3-1 kon dinañ doxal ci li nga xam ne mooy final bi face à club bi nga xam ne mooy Al Hilal ci loolee ñu naan Coupe du Roi et que loolee mooy tëj saison bi sax foofu ci Arabie Saoudite jàpp nañ ko ce 29 mai. et que ñu jeexale xibaar bi club bi mooy Galatasaray seen mbébét mooy ñu recruter kookee di Lamine Camara comme niñ ko fas yéene ci kayru xibaar yi ndax ñoom sax ñu ngi si waxtaan yi ak club médecin boobee ndax voilà ñoom amuñu mbébét naan dañuy téye ay joueurs et que sax ñoom ñu ngi jafe-jafe ndax buñ moyul kat ñi ngi gën a jekkandi pour wàcc ci Ligue 2 bi et que yéenewuñu leen kon ndax ku ci mën ni Sadibou Sané mi ngi wane boppam de même que Diallo waaye Lamine Camara moom gëj ngeen ko gis na mu titulaire ci noonu club bi nag noppee nañ ko déglu offre yi et que du ñoom dong ndax am na yeneen club yi aussi bëgg nañ ko waaye Galatasaray aussi ñoom ñoo gën a jekku ba soxandikoo ci source mi ngi baw foofu ci Turquie ñu dalal passionné bu général su foot bi est-ce que loolee c'est le bon choix li leer ba leer mooy que vraiment nag ñun yéeroo ñu ko bëri ci championnat boobee ndax bëgg nañ ko gis dans le haut niveau ndax talent bi xam ne nekk na ci moom waaye quoi ko di c'est le football waaye voilà dinañ xam fu waneeti mujjeeti gëtam gaa ñeemale fa xibaar ji leen jaajëfal ba baneen yoon sur le sport 221 bu leen fàtte di like et vraiment c'est très important.